évoqué li nga wax léegi c'est parce que il a constaté des failles quand même dans l'administration et que j'ai l'impression que certains ne suivent pas encore le rythme bi nga xamante ne ñoom moom la ñu imprimé moom ak le président Bassirou Diomaye Faye. Donc s'il arrive qu'il y ait des administrateurs ou bien en tout cas des gens qui sont au cœur de l'administration ou bien même au cœur du gouvernement qui ne suivent pas le rythme, c'est normal que le Premier ministre sorte ainsi pour en tout cas pour non seulement pour le dénoncer mais aussi pour le déplorer. Mais ku xool aussi aujourd'hui comment ça fonctionne dans certaines en tout cas au niveau de certains secteurs de l'administration, tu vois nettement que en réalité ñenn ñi li ñu leen doon xaar gisuñu ko. Ah bon? Ah oui, parce que moi ce que je vois en tout cas dans certaines directions, surtout dans certaines directions générales et yenn agences yi aussi, j'ai plutôt l'impression que nit ñi li leen gën a farataal mooy aller vraiment dans des séminaires, aller organiser des ateliers, aller organiser des signatures de convention, mais là où on les attend réellement sur le terrain am na ñoo xam ba léegi foofu gisaguñ leen fa. Il y a pas de travail de terrain, c'est ça? Non. xam nga tey je peux dire quelqu'un comme le ministre Cheikh Tidiane Dièye mën naa wax fi urbi et orbi que kooku ñëpp xam nañ sa présence sur le terrain. Voilà un ministre boo xamante ne ni ñëpp mën nañ témoigner aujourd'hui de son efficacité sur le terrain. te li muy def c'est pas à des fins d'exhibition mais c'est des choses yooyu xam ne qui sont réelles et que réellement ñu gis nañ ne moom li nga xam ne dénk nañ ko mën na ko. Je pourrais aussi en citer d'autres mais ñi nga xamante ne tey ñoo sooxee ci administration je crois que loolu moo ñu gën a soxal et quand le premier ministre en parle ñi muy waxal xam nañ seen bopp c'est-à-dire que ces gens-là qui sont au sein de l'administration qui bénéficient des subsides de l'administration et qui ne font pas le travail qu'on attend d'eux, c'est-à-dire que ñoom li ñuy xaar ci ñoom ba léegi gisaguñ ko te loolu aussi Sénégalais yu bari constaté nañ ko. Et je crois que réforme yi nga xamante ne moom le président Bassirou Diomaye Faye waxoon il faut qu'on aille vers ces réformes-là. Parce que man gis naa ne il dafa am ay bërëbu liggéeyukaay yu bëri yoo xamante ni tey nit ñi dañ fay nekk tout simplement ñenn ñi dañuy def ay recasement ou soit seen i militants lañ fay jël ou soit en tout cas seen i jegeñaale lañ fay jël te loolu je crois que ci li ñu woote woon ci rupture bi ci la bopp mais am na ñoo xamante ni ils sont toujours dans ces pratiques là. Donc il faut aller vers ces réformes là am na fi ay structures yu bëri yoo xamante ne ni tey war nañ ko mën a regrouper. Je prends par exemple l'exemple de boo xoolee DER, FONGIP, FONSIS, BNDE loolu déggoon naa sa président un jour mu wax ci mais toutes ces structures là boo xoolee pratiquement elles tirent vers la même direction. Autant maintenant repenser le mode de fonctionnement en tout cas de l'ensemble de ces directions fondre leen ci une grande structure pour mu gën a mën a am efficacité mais xam nga Macky Sall boo xoolee à l'époque moom heure bu bëggaan caser benn militant ay militants dafay créer benn structure. Tout à fait. ONFP am na fee 3FPT am na fële DER fële FONGIP fële FONSIS fële BNDE et cetera te boo xoolee yooyu ci bëri presque li ñuy liggéey benn la mais li nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi mais je crois que boo ñëwee il faut essayer de rectifier ça. Heureusement que j'ai entendu un jour le président Bassirou dans un de ses discours wax lu demee noonu mais il faut hâter ces réformes là parce que daf ñuy indil ay c'est-à-dire ça va creuser encore le déficit bi nga xamante ne moom la ñuy jooy aujourd'hui dans les finances publiques parce que il y a tellement de postes superflus qui yenn kii imaginez que rek en janvier 2024 il y a eu presque plus de 5000 yoo xamante ne ni ñu recruter dans la fonction publique te loolu lan moo ko waral c'est à des fins purement politiciennes jàpp naa ne nag loolu dafay gën a alourdir budget bi nga xamante ne moom la Sénégal di moom ci en tout cas ci la wékkandiku pour mën a doxal seen en tout cas dinañ ci dikk. Voilà donc pour en revenir vraiment à ce que disait le Premier ministre. Moi je crois que yenn directeurs généraux yi yenn ñu jiite yenn agences yi nañu xoolaat bu baax ce qu'ils sont en train de faire parce que y a des choses qui sont en train de en tout cas yu ñuy def yoo xam ne qui ne sont pas du tout orthodoxes et qui ne s'alignent pas sur la vision de Sénégal 2050. Inch'Allah, à ce rythme ça devient grave hein? Ah oui, extrêmement grave. Non parce que y en a des démarches qui ne s'inscrivent pas. Non du tout, qui ne s'inscrivent pas dans la ligne bi nga xam ne moom lañ tracé pour le référentiel Sénégal vision 2050. boobaa na rupture. waaw moom laa la wax c'est-à-dire que am na ñoo xam ne ni ci pratique yi ñu nekk. waaw parce que quand je vois des gens boo ñëwee. di créer ay postes
ay postes yu dul jeex c'est-à-dire des postes yoo xam c'est des postes superflus pour caser ay proches pour caser ay kii au même moment soo xoolee xale yi ñu ngi yuuxu parce que simplement gisaguñu peut-être yenn emploi yi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci yenn structure wala yenn financement yi au même moment peut-être que ñenn ñi ñu ngi financé mais ñi ñuy financé peut-être ñu leen jigale ñuy financé mais je crois que loolu c'est un problème et yooyu ci manquement yi nga xamante ne premier ministre bi moom la doon wax ci la bokk man li ma jàpp mooy suñu waxee ne dañuy def rupture c'est pas tout le monde mais dafa am ñoo xam ba léegi ils sont dans la continuité c'est-à-dire que pratique yi fi Macky Sall bàyyoon ba léegi yooyu la ñuy continuer dotation carburant bu dul jeex ay oto yu dul jeex créer ay postes yoo xamante ni salaire yi bu ci gën a tuuti presque ay 1 million la mais loolu am na fi et ça continue de plus belle am ñoo xam ne seen i militants la ñuy caser am ñoo xam ne seen i proches la ñuy caser ça c'est des choses yoo xam ne qui existent présentement ni dans le gouvernement actuel dirigé par le premier Ousmane Sonko léegi suñ demee ba premier ministre évoqué loolu c'est parce que réellement dafa am te ñun lii loolu muy wax dañ ci xam lu bare moo tax ma ne il est temps que ñenn ñi qu'il rectifie le tir et que aussi le premier ministre et le président il faut aussi qu'il procède à des non seulement à des réformes mais aussi à changer yenn nit ñi man jàpp naa ne am na yenn nit ñoo xam tey poste yi ñu nekk bu leen fa jëlewul danañ fa indi musiba. sëñ Sall da nga jàpp ne kon bu ñibbisee Davos nii ñibbisi Chine mais des têtes doivent tomber. man wax ma non seulement des têtes doivent tomber mais un remaniement aujourd'hui est devenu une nécessité. Ministériel. Ah oui. C'est ça. Mais li ñuy wax ni aujourd'hui mais bien sûr parce que y a des ministres qui sont inexistants. Il y a des ministres qui n'existent que sur les pages Facebook. am na ministres yoo xam ne page Facebook rek nga leen di gis. Ils sont dans les séminaires, ils sont dans les ateliers de formation, dans les ateliers je ne sais pas quoi, ils sont dans les signatures de convention. Yooyu rek nga leen di gis. Et les gens, j'ai l'impression qu'ils se satisfont de ça quoi. Que voilà, fii ñu gën leen page Facebook et cetera ñuy signer mais alors que sur le terrain rien. Les problèmes sont là, les problèmes subsistent, les problèmes demeurent. Donc je crois que ñooñu noonu je crois que ils doivent faire beaucoup attention. ñu jéem a xool li ñu leen dénk lan la mais li ñuy wax ni mooy ma ne la remaniement ministériel dafa war a am parce que ça coince dans beaucoup de ministères et je crois que même le processus de digitalisation ba muy wax war nañ ci gaaw parce que gis naa ne da ngay introduire yenn affaires yi ci yenn ministères yi tu peux rester 4 à 5 mois doo ci am benn retour man j'en suis victime keneen ak keneen aussi ils en sont victimes donc su fekkente ne lu mel noonu dafa am il faut procéder à des changements mettre les profils qu'il faut c'est-à-dire que am nañ ñoo yenn profils yoo xam ni c'est pas un problème de parti politique mais c'est un problème d'abord de compétence c'est un problème aussi de confiance nit ki da ngay am confiance ba pare mais aussi il faut la compétence mais c'est pas un problème de parti politique moi il faut aller vraiment au-delà des partis politiques su fekkee ne ton parti peut régler li nga xam ne yëpp soxla nga ko en matière de ressources humaines xayrun su fekkee ne mënuñu ko régler il faut aller ailleurs parce que sénégalais yi fi nekk te nekk ci ay partis compétents war a liggéey réew mi bari nañ fi moi je crois que discours premier ministre bi il faut que ñoom mën ko décrypter bu baax mais li may wax rek mooy aujourd'hui un remaniement s'impose. Un remaniement ministériel s'impose et je crois que aussi la refonte de certaines directions aussi s'impose, des changements au niveau aussi de certaines structures que ça soit dans les agences, dans les directions aussi s'impose parce que ci yenn agences yi ça ne va pas ci yenn directions yi ça ne va pas nit ñi lañ fa nekkee seen bopp lañ fa nekkal on ne voit pas des résultats sur le terrain mais ñoom dans leur confort personnel vous voyez des résultats pour leur confort personnel. Et li muy wax ni ce ne sont pas des paroles en l'air si Moussa. dinañ ci dikk. c'est pas des paroles en l'air. dinañ ci dikk am na liñ fi junjoon jamono yële. waaw ce ne sont pas des paroles en l'air. ñii toog ci direction yi. te enrichiru nañ ko bàyyi. te je crois que corps de contrôle yi bu ñu leen yóbboo ci yenn direction yi dinañ gis lu garaaw a garaaw. Ces gens-là qui songent à vouloir acheter vaille que vaille des maisons à plusieurs coûts de centaines de millions. dañu arrêté. non sëñ Sall maanaam
ci régime gu bees. dama ne régime bu bees bii laa wax. ci directeurs généraux yi nga xam ne ñoom lañ tàbb. loolu kay dama ne. na corps de contrôle am na dossier yu ñu fi waxoon mais dafa mel ni am na yeneen yi nar a ñëw yoo xamante ni. mooy lu ma wax corps de contrôle yi tàmbale seen liggéey nar nañu jàpp ay DG yoo xam ne tàmbale nañ. DG yi tabax seen i kër à coût de centaines de millions nañ arrêté en un an mënuñu fi liggéey ay plus de 100 millions et quelques di ci jënd ay kër nañ arrêté. alors c'est ça aussi ça devient Sénégal moo tuuti boo xamee ni mënoo fay def lu nit dul xam. Sénégal tuuti koo xam ne mënoo fay def lu nit dul xam boo tëloon sa biir nekk xëy jënd fi benn kër 200 millions boo xëyee nit ñi dinañ ko xam c'est ça aussi la réalité mais mënuñu fi dàq benn affaire boo xamante ni yàggul dara bëgg xëy gis encore les mêmes pratiques ñenn ñi di ko continuer te loolu moom. quand je parle de directeurs généraux yoo xam ne nii qui sont en train de construire des maisons à des centaines de millions mais loolu am na ci sur le terrain. parce que kii may laaj ay tour waaye dinañ ci dikk. loolu dossier la yoo xamante ni DG xam nañ seen bopp sëñ Sall mu bàyyi la nga yëgale. premier ministre keroog bi muy wax. waaw xam nga des fois dañu naan wax ju egg dafa ko moom. premier ministre bi muy wax. xam na bu baax li muy wax man damay gën a xóotal ay waxam rek. ayca li muy wax nii. damay gën a xóotal ay waxam. am na ci ñoo xam ne tey dañu nekk ci yenn direction yi amuñu compétence yi il faut les enlever am na yenn ministres yoo xam ne aujourd'hui li ñu doon xaar ñoom gisuñu ko parce que ñoom jàpp nañ ne daal ah dem ci Facebook yi photo et cetera loolu mooy liggéey xaaruñu leen ci loolu. faut les dégommer. il faut les enlever yóbbu fa ay nit ñu compétent ñu liggéey réew mi si on a élu le président Bassirou Diomaye Faye mu jël Ousmane Sonko jox gouvernement bi c'est parce que dafa am lu ñuy xaar ci ñoom. tey ku gis Ousmane Sonko li muy rayante yëpp la muy def Chine tournée bi doon def président Bassirou Diomaye Faye chaque jour gis ngeen ni muy liggéeyee. bu ñu leen toppee ñooñu. réew mi doon liggéey. mais nag réew ñaari nit mënuñu ko yore ñetti nit mënuñu ko yore. c'est tout un ensemble c'est-à-dire il faut que le reste aussi suive mais si la tête quand même ñoom bu ñu imprimer une direction et que le reste ne suit pas aussi ça pose problème. je ne mets pas tout le monde dans le même sac mais daf ci am gis nga dans la chaîne bu amee benn moyen boo xamee ne day yëngatu rek chaîne bi ci boppam dootul dem te loolu actuellement nii moom lañ fi commencé di gis moom lañ commencé di gis te nga Sénégalais yi kenn moom leen lu ñu gis danañ ko déplorer boo demee dans les réseaux sociaux da ngay gis yenn xale yi ni ñuy ñaxtoo sur le comportement de certains directeurs généraux. Il faut que les gens fassent attention, il faut que les gens reviennent à la raison, il faut qu'on revienne à l'orthodoxie de la bonne gouvernance parce que loolu moo tax ñu teg leen fi mais mënuñu la fi teg barki dem rek nga ñëw li nga xamante ne moom nga fekkoon nga bëgg ko di ko continuer mënul nekk c'est pas possible il faut rompre avec les pratiques de l'administration de Macky Sall. kon kay jot na PM kay jël ay matuwaayam. non loolu moom xam nga PM moom boo déggee moom ba mu waxee. bu mu waxee boo yenn profil yi au niveau de certains postes. kon xam na ne ñooñu fañ leen teg du seen place. ça veut dire que on va les changer mais man jàpp naa ne bu ñooñu ba la ñu leen changer. il faut d'abord changer la tête. mooy les ministères là il faut qu'il y ait vraiment un remaniement. c'est devenu aujourd'hui vraiment un impératif. parce que yenn ministères yi ça ne marche pas. mais qu'il y ait sanction tamit après non ku ci def ay njombe bañ jàpp la non loolu tey prix bi nga xamante ni premier ministre wax na ko tey en Chine nee na actuellement ni Sénégal il y a la reddition des comptes ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey ñu ci bëri ñu ngi leen topp te nee na loolu aussi pour que ça serve de leçon à ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii jërëjëf waxaat na ko tey te loolu waxoon na ko tey ci forum bi fëddaliwaat na loolu donc ce qui veut dire que ñi nekk fii di def yenn yi nañ jàpp ne bés bu ñu yóbboo yenn corps de contrôle yi xam nañ ne dinañ am problème wala ñu egg si foofu nañ arrêté jërëjëf sëñ en tout cas moi c'est le meilleur conseil que je puisse leur donner nañ arrêté te dafa am phase boo xam ne nii gis nga nit ñi bu ñuy junj su yëfi ne tekk dafa am ci beneen deuxième phase bu ñuy dem boo xamante nii normalement on va dire que diw avec les preuves à l'appui avec des preuves à l'appui parce que xam nga nag du loo xam ne c'est des paroles en l'air nii déedéet li ngay wax yëpp da nga koy c'est-à-dire c'est des sources documentées fiables ngay jël teg ko ci taabal ba nga xam ne loolu kenn du ko mën wetti. jërëjëf ce ne sont pas des paroles en l'air du ay rumeurs yu ñuy dégg nii. c'est des choses yoo xamante ni c'est-à-dire avec des pièces concrètes. ok donc li may wax encore.
yenn responsable yi ñuy teg yenn au niveau de certaines structures nañu arrêté. jërëjëf sëñ Sadou. nañu arrêté le premier ministre wax na ak yéen arrêté leen. ok dañuy ñëw ci sa njàngat ci wàllu économie.